بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waa mi xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat ak yéen ànd ak yéen ci Thiénaba TV ci jaar-jaari Seydina Moussa alayhi salaam fa seeni ànd ak yéen tey insha allahu taala ci jotaayu juróomeel bi ñeenteelu épisode bi gisoon nañu ni kooku ñuy wax Sino nga xam ni mook seen xóot ñoo war a ànd ca xam ngeen ne seen xóot mooy chef d'état-major de l'armée bi bu Firawna moom moo ko jiite waaye gëm na yàlla waaye dafay nëbb ngëm yàllaam kadalika it Asiyatu bintu Mazahim di soxna Firawna gëm na yàlla waaye dafay nëbb ngëm yàllaam ma ngoog kon seen xóot ginnaaw bi nga xamee ni gis na ni aanu moom wala sax Sino dañ koo xatal ci pale bi doonte doomu bàyyi Firawna la waaye ngëm yàllaam googu tax na Firawna ni woon papaam Naafiya fexeel ba seen xóot mi na ma sori na fi jóge su ma ko gisatee dinaa la rey reyaale ko moom ak magam aano léegi nag comme que waajaa ngi nëbb ngëmam moom la ñu gis daal ca chef d'état-major bi gis ko mooy na ko jéem a seet nu mu ko rawalee moo tax bàyyi ji ne ko woon fexeel ba yóbbu ko mu sori mën nga ko dugal sax ci armée bi doonte doomu buur la waaye nañ ko yóbbu ko ci armée bi ndax mu sori Firawna ndax bàyyi ja day ba ñuy boole ko ca moom ca mook doom ji bokkuñu position nag léegi proposé nañ ko loolu Sino nag moom mooy seen xóot moom ànd na ci loolu léegi nee na Sino dinaa la boole ci soldaar yi ndax bëgg ngaa aji néegu yàlla ba mun ko waawaaw mun ko faw ma dugal la ci armée bi bu ko defee yóbbaale la bu ko defee nga mën a aji néegu yàlla bi waaye daal la ma lay digal mooy nga dem jéem a def ay gëstu ci xam makkatal mukarram jaar-jaari makka it nga xam ni it fab makka placé léegi nag fexe na ba dem ca góor googu muy Yasxar comme que xamoon na fa mu làqatu woon bokk ci sëti Ibrahima alayhi salaam bal bokk ci sëti Moussa bokk ci sëti Seydina Ibrahim dem na ca moom ngir laaj ko nag nan lay def ba xam yoonu makka wi ak nan lay def ba mu accès ca makka mu ne ko léegi demal ca sama njaboot muy njabootu Imran nga laaj leen yenn dossier yi ndaxte Imran daan na bind ci làkk bu baax xamoon na histoire bi bind na ko bu ko defee amaana document yooyu boo ci jotee dina la dimbali bu baax a baax ci yoon woowu Sino nag dem na fa ba gisee góor gi tegtal na ko ca Laawiin ya ca quartier Laawiin ya jox na ko it benn amara wala benn alaama wala benn mandarga boo xamee ni dana tax mu mën a sukkandiku pour mën a jot kayit yooyu dem na góor gi wax na ko demal jaaro bi yóbbaale ko soo demee soo laajee soxnaam Yukaabit moom dana la ko jox ñaareel bi it yëg na ni Yukaabit ma nga ca pale ba léegi mën ko kooku góor gi ne mën na laa def ba xam njàng mi ndaxte man njàngum bi ñu bind ñoom seen arab yooyu xaw ma ko mën ko soo demee ci Yukaabit ma ca pale ba dana la ko jàngal nga gis ni kon foofu la ñeenteelu jotaay bi toll dañuy ànd ak yéen ci juróomeelu jotaay bi ci technique bi Alfahim Sarr ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda juróomeel bi xool lan la làmb gis ngeen dey Yukaabit mi ngi noonu yaayu Moussa gis nga nim tiime liir bi leer gaa ngay jolli di wër néeg ba yow yàlla yaa ma digaloon ma sànni sama doom ji ci géej waxoon nga it ni danaa la ko delloo si ca danaa ko defub yonent yàlla li nga wax yépp dëgg la
saa doom jaa ngi ni delsi na mi ngi ci saa kër ci samay pegg dawtul tàqalikoog man. surgay Firawna ya ak armem ba ñoom dañ doon xëy ak di gont ñooy gàddu xale bi léegi ñoo koy aar ñoo koy protéger ñooy aar xale bi. xale bi nga xam ne dañ doon sàkku pour rey ko tey jii pour rey ko tey ñoom ñoo koy garder kon yàlla sa dégg ba dégg na ñëw na. xam naa xam nga wér ni yàlla mën na lépp xam naa ba wér ni yàlla mën na lépp ndeysaan gis nga kon nga gis na ma nga toll ca maqaama shukru nag fas yéene sant yàlla. waaye xamul kuy fëgg day waaye doom jaay fëgg kan la Mariam ak lekk di la indi ndeysaan lekk gi mbokk yi fan la jógee lekk gi dama ragal ni kees gi ni mu beese sax ak la ca biir fan la ko jëlee yaay xoolal lépp Muusa moo tax ñu jox ñu ko ñoo ma ko jox ma jóge ca pale ba indil la ko waaye buur baa ngi may dénk ba tey nee na daal mi ngi ma lay dénk nga gën a fonk xale bi bu ko defee lii boo ko lekkee da nga am soow ca da nga am yaram. xoolal yaay booy lii lem bu ñu wowal la buur a ko daan lekk muy Firawna ak fromage ak yàpp ma ngoog yàpp boo xam dañ koo miche wi yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel lii bari na de sa sawda sadum ñuy romb na suñu soxla buñ ko dencee mu yàqu day bu fekkee dañ koo garder di yàqu kon li gën a rafet daal mooy ñu saraxe ko man loolu laa gis lépp la ñu saraxe yaay jëlal li nga soxla jëlalal sa rakk Haarun li ci des lépp nag nga yóbbu ko ci dëkkandoo yi sarax leen ko Mariam dollil ak Haarun yaay lii doy nañu yaay li ñuy saraxe daal moo gën ci moo gën a sax suñu dëkkandoo yeeg suñu jegeñaale yi ña nga ci ay xat-xat kon ñoom ñu ci bari dañuy fanaane ca duñ lekk yow Mariam tegal kees gi léegi tegal peñe bi ba guddi gi lëndëm nga doog ko yóbbu heure bi moom day leer ndax matewul quartier bi yëpp saraxu gudd moo gën bu bëccëg yaay booy wax nga dëgg sunu nit dañoo xiif dañoo ñàkk dañoo am ay làmmeñ yu wex yu ñëw danañ wax ni soxna ma Imran fan lay jële wër sa wuyaatu yi ca jëkkëram néewu fi nag beneen bi it juddu Muusa ñu bari xamuñu ko waa kër Firawna doo nga ko xam aha kay aka ñoom xanaa dañoo jàppoon ni dama rey sama doom avant may judd xoolal bu ñu xoolee ak seeni gët yóbbu ñu ci Firawna bàyyi lii ba guddi gi sori ñaareelu xaaju guddi ba dinaa la yee nga jël peñe bi yóbbu ko seet kër gi ñu gën a jege nga joxe ko fa bàyyi Xaaroon dey moo ñu gën a jege wax nga dëgg dey góor gu ñàkk la ku bari njaboot la waaye mbokk yi ñu dellu ca pale ba nag Asiyatu bintu Mazahim muy soxna Firawna mi ngi noonu di gént lan lay gént ay mel ni day gént safara su koy lakk ñi bi xuur jige sil gaaw ñëwal kilifa gi lu xew lu la tiital bi xuur Firawna ndax dafa duggoon sama néeg te yëguma ko déedéet yow sama kilifa gi yàlla ji dey
ci guddi gi ci suba si doon na wax ni tey la ci yow lay fanaan tey loolu la waxoon waaye da doon naan sàngara di naan sàngara ba sàngara ba ëpp ca moom mu daal di gëmmentu ñamu toogaloon ñëpp dem bàyyi ko fa mu far fa nelaw nag ñëpp bàyyi ko fa mu nelaw dana woon ci yow lay fanaan si tey waaye xam naa sàngara saa ko yóbbu foofu alxamru ummul xabaa'is yonent sallallahu alayhi wasallam nee na sàngara mooy ndeyu ñaawte fi waaye soxna si kon lu mu gént bokkut ak gis Firawna lan la gis yàlla maa ngi lay ñaan nga muccal ma ci Firawna ak nitam yàlla nag ma bay tabaxal kër ca aljanna allahu akbar kilifa gi ndax ba nga ma dimbale la ci dara aha kay waaye dimbali ma ci li nga xam ne daf maa itteel yow ni bi xuur daa mel ni benn téléphone mooy wax ak man daa am daal luy wax ak man ni ma jëlal sa gardien yi nga yónni leen nañ dem ñu indi la Muusa mu ni ndax léegi nga koy indi nee na ñetti yoon daal am na luy wax ak man di ma wax naa man demal nga jëli nee na bëggoon naa sax wëlbatiku su ma wëlbatikoo daal bëgg a koo féneti rek mu mel ni lu may lakk rek ñetti yoon muy mel ni sama xol bi day bëgg a génn su ne bi xawru dimbali ma nan laa lay dimbalee jëlal sama manto bi nga teg ko sama kaw foo jëm dama dem ci buntu pale ba kilifa gi da ngay génn ci waxtu wii ne bi xuur ndax danga may delloo ci sama ginnaaw ci li ma waxoon ginnaaw bi ma la waxee li ma la wax ci secret ba pare ndax dangaa bëgg ma dellu ginnaaw ci samay wax gis ngeen kële Imraan gaa ngi noonu guddi gi jot na nag léegi nag peñe bi lay jël ak lekk ga dañu ko nañ ko saraxe day bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd mu seet dëkkandoo bi ko gën a jege mu daal di ko fay saraxe ndax mën naa génn léegi saa yaay man ngaa dem waaw amul benn jafe-jafe demal ndeysaan mbokk yi lekk gi ñu leen indi nga xam mën nañ ca dundi weer mu ni ko lii ëpp na ci ñun jëlal li nga soxla yaag Muusa yaag sarak Haarun li ci des nga seet dëkkandoo bi la gën a jege nga teg ko fa ndaxte quartier bi ñëpp dañoo sonn dañoo xiif gis nga ni noonu ñuy nelawee waaw da ngay xiif ba doo mën a nelaw ndeysaan ñi ñu ñàkk lañ kon mbokk yi fii lañ fay gisee rek mooy ku ci nekk del dimbali sa mbokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii du gëm yàlla ki fanaanoo suur ca ay dëkkandoom xiif ca moom mu xam ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen nit ñi dee leen lee la ñam di jokk mbokk di julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw su ngeen koy def rek di ngeen dugg àjjana ci jàmm ak salaam moo tax gis nga ñoom ay nit yu baax lañu bañ leen indilee teraanga ñu ne teraanga ji ëpp nañu seet suñuy dëkkandoo ñu jox leen ko loolu bokk na ci makarimul axlaaq ndaw saa ngi noonu di ko yóbbu na yaay ja bëggee saraxe noonu it la doom ja bëggee saraxe gis nga noonu day ci saraxu guddi nga xam kenn du leen yëg góor ga fekk na ko kii mooy Abu Haarun mooy boroom kër gi waaw ndax moo leen gën a jege ci bunt su daa mel ni ko tëddee lu xew saa doom lu xew Abu Qarun kaana naa'iman fawqa saqfi bayti bàyyi Qaaruun da doon nelaw ba mu yeewoo rek moom ma gis rek daal daw sama daal di mel ni ku dal sama kaw doyloo nañ yàlla wéeru nañ ci moom góor gi day lekk gi mosu koo gis lii mbokk yi moom la buur daan lekk daa mel ni am na ku leen gis de sedd ma dof bi jóge fi laa wax lii maa ko moom dama ne jox ma xaaj bi laa wax balaa ñoo dëkkandoo di dégg di ñëw di
guddi gi lëndëm na ca ñi xiif ñi ngi nelaw Qaaruun jëlal li nga dugg ci biir de moom du sédde moom foo jële lekk gi laa wax damaa gis yàllay Misra muy Aamun mu jógee ci asamaan ak suuf di séddale wërsëg gi ma daal di koy ñaan laaj sama wàll mu daal di may jox yàllay réew mi daal laa gis rek mu jógee ci asamaan di saraxe di joxe wërsëg ma laaj ko sama wàll mu jox ma kenn gën laa mën a fen yaa Abu Xarun yaa mën a fen yaa mën a wax lu dul dëgg Aamun kay tegu fi lekk ga ci sa bunt bi déedéet gis naa xale bu jigéen bi doomu Yukaabit ja moom moo gàddu kees gi ñëw teg ko fi peñe bi maa ngi waat ci sama doom ni yàlla jéem a ko wërsëgal dama demee ba nekk mag ba sonn waaye waxul dëgg waaw sa doom jooju waxoo dëgg waaye dama ni nga séddale lekk gi laa wax yéen waa bërëb bi ñëw leen yéen waa bani Yasaaxir yéen sëti Yahuza yi ñëw leen dimbali leen ma lu xew ba nga yuux dañoo bëgg a sàcc sama lekk ñu ngi wax naan ki ko andi mooy Maryam doomu Umraan Maryam ak yaayam fan la ñuy wute dund lekk gu mel nii gi nga xam ne jël nañu seen borom kër Imraan yóbbu ko ci àll ba nan lañu amee lekk gi aha kay gis naa xale bi ci saay gëti bopp muy jël ñam bi di ko teg ci sa bunt bi fu mu lekk fu ñoom fan la ñuy jële lekk gi lekk patron gi meew ak yàpp ak lem gis naa la nga ko wëlbati say loxo dem leen laaj soxna si doo dugg ci biir génnal fii boo naree weddi li ñu la wax kay nañ dem ca soxna sa ñu laaj ko gis nga day allahu akbar góor gi xam nga ni bu doon daa def na ñële def sédde du agsi fii de daa ngi ca buntu bay fëgg de ku nekk ci bunt bi ubbil lañ la wax ñun ñooy say dëkkandoo ubbil say mbokk lañ ubbil bunt bi heure bi nan la ngeen di fëgge ak ay jigéen ci heure bi nu ngeen di fëgge ay jigéen ci heure bi tuskare ñeel na leen lan ngeen di wut lu ngeen bëgg ñam wi génne sa kër lañ wax fu mu jógee waa pale ba ñoo ma ko may pare Firawna ba Firawna man aha kay dañ leen a yaral benn xale di ko nàmpal man maa koy nàmpal ci sama soowu sama doom Haarun waññu sa kër ak li fi nekk nan ngay fanaane am lii ca sa jabar ca sa jëkkër nekku fi génn leen kër gi daa mel ni buur yable na de xamul léegi ñii dañ leen sécuriser jóge leen fii may kilifa gi mu ñëw waaw soldaari Firawna yi ñi ngi ñëw buur baa ngi noonu moo yable nag kon ni bi xewr lañ yebal xam ngeen ni mooy comme kalimama ni mu nekk woon ca Yuusuf sës ca wetam muy jigéen ñi gënoon a sës ca soxna si Yuusuf muy Zuleqa kii moo gën a sës nag ci Asiyatu bintu Mazahim di soxna si Firawna Yukaabit ana doomu buur bi xale bi ana Muusa mi ngi ci jàmm ak salaam buur bu jigéen bi moo yable nga xam ni mooy borom mbaxanam buur ma nee na nga indi Muusa ca pale ba nee na moom mënatul a tàqalikoo xale bi moo tax léegi nag jagleel na la fa ab néeg ca wetam nga fay féete ak yor fa Muusa di ko nàmpal loolu neex na de saa doom ju jigéen ñoo ma koy def
sama doom Haarun sama doom ñu ndaw nu ma koy def moom tamit dañuy ànd ak ñun dem allahu akbar mbokk yi waaye mbokk yi Makka ngi noonu nag Jurhum waa Jurhum ñu ngi lay dalal ci dëkkub kaw bani Madyana yow ci yan sëti maam Ismaïl nga bokk man maay Naaxir di doomu Ismaïl sëtu Ismaïl yal na yàlla dundal la ca barkeelal la Shuayb laa tudd ana Shuayb nag moom lu tax gisuma Shuayb ci jotaay bi Shuayb moom dafa génn def ci benn commerce ak i ànd ak nitam waaye bu la gisoon dana kontaan de xale la boo xam léegi romb na 20 fukki at mi ngi tasaare ndénkaane Ibrahim yal na yàlla saxal loolu seen xel yal na ko yàlla boole ci nit ñu baax ñi kon xalaatalal ma damaa jóge Màkka war naa dëkk kaw yi banu Ismaayil yi fàttali leen àq yañ am ca Màkka wàcc naa it ci Misra daje naag sëti Ismaayil ya ñan la ci noo leen fekke nag ña nga cig dal ni ñu bokk ci waa Misra waaye nag dañ leen a toroxal jàppee leen ay jaam ñoom ñëpp toroxal leen loolu la Firawna def ndeysaan kon ñooñu mooy ñiy wër di tasaare diine Ibrahim ak di wër képp koo xam mos ngaa bokk Makkatal Mukarram nga dellusiwaat ginnaaw bi nga xamee ne suñ borom laabal na ko nga dellusiwaat nag dundalaat ndonooy Makka ndonooy Kaaba ga nga xamee ni mooy jàngalewaat tawxiid ak tasaare ko képp ku bokkoon ci sëti Ibrahim rek dañ lay wër pour nga mën a ñëw dellusiwaat nag jëlsiwaat sa ndono dundalaat Kaaba gi néegu yàlla bi ginnaaw Seydina Ibrahim gis ngeen ne sinon mi ngi noonu moom ca si Yasxar la jóge góor gu magga moom ma ko joxoon jaaro ba joxoon ko it wan ko ni ko soo demee nga laajte kër Laawiin yi kër Imran nga laajte ko soo laajtee kër Imran bu ko defee day dana la jox dossier ya bu ko defee da nga ca mën a jëriñoo moo tax mu ñëw fii waaye fekku fi kenn day ndaxte yu kaabit yóbbu nañ ko léegi moom Mariam ak Haarun léegi féete nañ ca pale ba Zulayxa buur ba jox na leen fa Aseer bintu Mazahim muy soxna si buur ba jox na leen fa ab néeg fa lañ féete léegi kon la yàlla digga woon lépp fës na feeñ na mooy ni la waxoon yu kaabit yaay Muusaa ni ko inna raduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin danaa la ko delloo ci danaa ko def ab yonent kon loolu mujj na nekk lu réalité léegi nag xale ba dellusiwaat na ci loxo boppam waaye bal sax dem na ca pale ba sax ki mooy Abu Qaarun ñu bàyyi ko xel nag koo soxla yow misri bi ak yeewu góor gi kër Imran doomu Yasxar lay laaj bokk ci sëti Laawi di doomu Yaaqub kër gi nag kenn newu fi soxna sa Imran Firawna jël na ko démb yóbbu ko ca pale ba da koo jox benn xale bu ndaw mu koy nàmpalal buur bi jigéen bi ndax doomu man ñi ngi may woowee bàyyi Qaarun sëtu Imran la waaye nag duma Laawi man Yahuzi la maa ngi bokk ci sëti Yahuda ci sëti Yaqub la kay waaw comme Laawi jadd nga xam ne mooy jaddu maam Imran suñu maam yi dañoo nekkoon ñoo xam ni dañuy génne seen làmmiñ yi ñu daan wax Yahuda waaye ñun dañ ko oyofal ñu wax Yahuda ñoom Yahuza lañ doon wax ñun ñu wax Yahuda wax ma li nga bëgg yow misri bi amaana nga am ci man li ngay wër Imran daa yoroon ay document ay téere ndénkaane yonent yi moo ca nekkoon ndax xam nga lenn ci téere yooyu ndax am nga lu mel noonu wala nga am nga ci dara man mënumaa bind mënumaa jàng waaye Imran bindkat la woon bu mënoon a bind comme ay sëti Laawi yi ndax këru xam-xam lañu bokk ci sëti Israël ñoom ñëpp mu Yaqub kon ñoo bokk ñoom ay boroom xam-xam lañu ay bindkat lañu man maanaam man yooyu dama ci bàyyi xel téere yooyu mooy ngay waxtaane ndax man ci pas-pasu
man yàlla yi misra yi laay gëm dama lay sujjootal Haamuun waaw man ca ñooñu laa bokk damay jaamu xërëm yi yow yaa ngi ci sëti Yaaqub nga bokk ba pare di weddi yàlla di sujjootal ku dul yàlla loog yow lu tax samay maam la ñuy jaamu duma ko jaamu borom kër gi borom àdduna bi jenn yàlla fi am muy jenn yàlla ca man ab julit la te yow musri bi man mën naa laa andil téere yooyu nga soxla fooy yëpp bi fi soxna si génnee ci laa dugg ci kër gi wër fépp ba gis téere ya luñ fi dekk ñu man maa ko denc man maa ko jël denc وما طلع الفجر علي إلا وقد نبشت كل لبنة فيه bi fajar xaree daal ci laa daal di wër kër gi yépp léegi su ma la joxee téere yooyu ngay wër ak fooy yi ñaata nga may jox ci xaalis الصحف تحت يدي أنا فمن يريدها يسلمني fooy yi ngay wër a ngi nii kayit yaa ngi nii téere yaa ngi ku ko bëgg da ngay jox dara ma jox njëg gi de لا تصنعوا كصنيعكم بالأنف فتجمعوا bu leen déglu kii bu ko defee bu leen fi nekk di wax ci kaw bu ko defee ñi waa koñ bi waa quartier bi ñëwaat fi comme niñ defoon démb ñun daal nañu séddoo fooy yi bu ko defee xaalis bi bu ñëwee ñu séddoo ñun tamit ñaata ngeen bëgg ma jox leen ko ñeenti gurdu ci xaalisu or waaye bul foqale yow tamit góor gi waxal lu yam rek déedéet li seen waay yi wax amul benn problème mën naa leen koo jox man dama ciy bokk de man dama ciy bokk waaye man mën naa laa jox li des ci fooy yi am naa yeneen fooy fi lii am na yeneen yu nekk ci biir yoo xam ne man mën naa la ko jox kon lii jox ñu xaalis bu doy rek kon damay dugg xoolal sama bopp yéen comme que da ngeen di dóor martu man maay xoolal sama bopp da ngeen di naxante rek comme que kii nee na fooy yi ci des ak ci biir bàyyi leen man ma dem xoolal ko sama bopp kenn doyatuma ci yéen ndax yéen xaalis ngeen bëgg gis nga day mi ngi noonu ndeysaan dugg na ca néego Imran ba léegi nag di xool téere xam-xam ya document ya registre ya comme que Harun Imran moom da doon bind nekkoon bindkat histoire Makka ak Kaaba ga yépp daf kaa bindoon ndénkaane yonenti yàlla Ibrahim ak yi fi jaaroon ak yonent yi fi jaaroon daf koo bindoon yépp daa mel ni gis na la mu doon wër de bon nit ñu bon ñi ngeen doon daa mel ni damaa dugg ci kàmbug mbëtt góor gi kaay yow kaay yanu ko kaay ñëwal yanu kees gi mooy doomam Qaaruun ñu bàyyi xel xale bi tamit bàyyi leen xel xale bi ak góor gi Qaaruun dugal ci biir maa ngi ñëw man nga ñëw yanu kees gi laa wax génn ma ci seen quartier bi demal ma topp si bi waa xanaa di nga dolli dara doolil li nga ñu jox doole ci dara jëlal andi xaalis bi sax laay wax duma leen jox benn pepp dara loolu damaa génn ba ci biti su ma génnee nag ba pare boobaa juróom fukk laa leen di jox sax ci or li ngeen laajoon sax ci ñeen fukk yi man danaa leen ci dolli yeneen fukk muy juróom fukk waaye daal fexe leen ba ma génn fii rek yóbbaale document yi rek daa bëgg ñu tëj seen gémmiñ ndax comme ay waxkat lañu ca moom li ko gën a ñor du xaalis waaye document yi ci biir moom la soxla aywa gis nga jox na leen lu ëpp lañ laajoon gis nga ñëw na ci góor gi nag ñëwaat na ci Yasxar ca grotte ya ca montagne ba wala ca xontuma andil na ko kayit yi léegi bàyyi nan laay jëriñoo ci
ca man xeetu bind bi ñu bind man xaw ma ko mbindin mii. Imran moom sama doom da daan bind ci rasmul Qaydaari la daan bind. rasmu bind boobu nag lii nag Kanaan yi ñoo ko daan binde. yow xam naa ni góor gi bi nga nekkee ndaw da nga daan bind da nga daan liir waaw. waaye léegi fan laay jëlee too li bana liir ak a bind mënatu la nekk saa yi gët moom daa neexatul daa kii léegi. kon wan yoon la ñuy jaar pour xam li ci téere yi nag danaa la ci tegatal benn xale boo xamee ni dana la ko jàngal fu mu nekk mi ngi sun quartier ba xale bu yiw la mi ngi bokk ci sëti Rawbin yi góor gu tedd gi ñooñu kay li ma jote ñooñu moom bu bëgguma faa demaat li ñu ma def léegi nii du ma fa demaat wax ma keneen rek kon dalal sa xel nga dem ca xanaa yaa wax ni léegi Yukaabit moom soldaari Firawna yóbbu nañ ko ca pale ba ngir mu nàmpal la leen ab xale yow saw nit loolu lañ ma waxoon xalaatal bu baax ci say mbir yow saa doom soo jotee document yi nag soo ko demee Yukaabit dina la ko jàngal moom laawiya la woon ko amoon xam-xam la mën naa bind mën naa jàng mook jëkkëreem ñoo yem mën nañoo jàng mën nañoo bind xam ngeen ni seen xut da doon bëgg a départ waaye daa mel ni bi mu demee ba ci yoon wi bu roowaat na leen nag ñu xool ay kees yi moom lan moo nekk ci kees yi lan moo tax Haamaan woote ñu woowaat leen léegi ñu lii ñeent fukki kees yu toll ni laa fekk ci seen xut bi mu yor ko lan moo ci nekk Firawna mu tëdd mi lii dama ko gàddu ma ànd ak man ngir ma liggéeyal la ci xolu nit ñi xam-xam yi ñu ci am kilifay dëkk kaw ga lii boo leen ko mosaana jox day dalal seen xel ci yàlla jiitoog muy Firawna kon yow sama kilifa gi teguma la ci dara benn dërëm lépp ma teraanga jooju ma la defal ci sama xaalisu bopp ci laa ko defee Firawna daa mel ni kontaan na Haamaan xoolal rek xoolal ni ma sinu xut di liggéeyal ak ni may toppe sama doomu bàyyi la ci yaram ci jëmm waaw waaye de ci sama suufu lal ci samay say njaboot la bokk kii ci sama deret la bokk seen xut sa liggéey rafet na li ma la defoon li nga ma defal ci fexe bañ bëgg ma sopp ma bu ko defee nag ñu def ay nga fexe tas leen def leen ay pàcc diviser pour mieux régner kon seen xut dey tëbb naa la sama barke kon demal sa liggéey rafet yàlla ji defal ndànk bul yàkkamti yow satu Haamun dama bëgg nga moytuwaat góor gi bu baax am na beneen buy nar a ñëw dañoo war a moytu geneen moytu balaa muy jox ndigal bala nga ko jox ndigal muy dem am na leneen lu xew loo yëgul daa mel ni kam yóbbaale woon muy seen xóot kam yóbbaale woon moom seen xóot muy Sino léegi nag lu xew ñaareel bi lan la Sino ngi noonu dañ ko jàpp yëguñu woon ni dugal nañ ko ci biir armée bi wala Haamaan boog yëgu ko woon moom daa jàpp ni rek moom seen xol da koo def pour wor Firawna léegi ñu xool xale bi nga xam ni da nga koo bañoon mere ko nga dàqoon ko fii ci ëtt bi ñu seen xol mi boole ko ci boppam boole ko ci am di ay ñu ko gën a jege yow sama kilifa gi Firawna mu tedd mi xale bii day kii mooy Sinu doomu naa fi yàlla sa doomu bàyyi tex la ci wàllu jëmm koo fàtte waaye moom la xoolal yow satu Haamun kan est-ce que xam nga ku jàpp xale bi magam ji moo ko jàpp Aanu moo ko jàpp mooy magam
kon yëguñu woon loolu anu dee ko jàpp mooy ñoo bokk ndey ak baay xale bi nga xam da nga koo bëgg sopp ko nga xam ni daf laa jige lool moo ko jàpp de ñaari mbokk yi ñoo sore ñaar ñi ñoo wuute ana kii buñ ko nattee ci kee bokk ndey ak baay ba pare bokku jubluwaay kii bañ la lool kii sol laajal seen xóot lan mooy tax mu jël xale bi rek tapp ko ci ki nga xam ni yow da nga koo bàyyi woon da nga koo dàqoon yow mi Firawna bu màgg bi li ñu d'accordoon maag yow xamaana dafa rëcc Haamaan xam na nee na wax yu bi koy dikkal kon dama yaakaar da koo rëcc wax yoom bi waxu ko joxu ko information boobu yow maa la ñaanoon nga may ma nga jox ma ndigal ma jël xale bi def ko benn soldaar ci armée bi jëm ca sow ba bi ma joxee ndigal ci loolu nag ndigal la wér na ndax lii yaa ko bindoon sa ndigal li jóge woon ci yow nga xam ni yaa ko bindoon ci sa loxo bi yaa ko signé woon ci sa xaatam bi nga xam ne xaatam bu maanaam sa yaa ko signé woon ci sa tampon bi nga xam ne tampon kilifa la loolu daal rëcc sa waa ji di wax ak wax ju bari yi muy Haamaan borom nel bi ndeysaan nee na yàlla jee wax ak moom lu tax yàlla ji informé wu ko lii Senhut man ngaa dem sama càmmeelug yàlla gi mi ngi lay aar kon demal sa liggéey rafet na kon Haamaan daanoon ak jënd foofu da doon jaxase waaye mu nga mbokk yi juróomeelu jotaay bi di jàngale lu am solo mooy gis ngeen nii Senhut pare na jëloon na armée bi àndoon nag kii nga xam ni mooy Sino ndax wax nañ leen la mu yéene moom Senhut mooy aji néegu yàlla bi donte ngëm ne yàlla daf koy nëbbu dafa bëgg aji néegu yàlla bi waaye waxoon na soxna Firawna muy Asiya bintu Madahim ni ko daal yow comme que yàlla may na la faj na la sa yaram mi feebar bi ci nekkoon yàlla dind léegi li ma bëgg mooy nga sàkkloo jege yàlla jaamu yàlla goo def mun ko lan ngay def mun ko man day comme que damay aji màkka da ngay fexe ba jël ak càngaayu or muy càngaay li nga xam moom la ñuy sàngi kaaba ga yow nga financé ko ren at mi ma yóbbu la ko nga sant ko yàlla bu ko defee mun ko waa baax na léegi nag il faut mu ànd ak armée bi comme que moo leen jiite pen jëm ci sow ba waxoon nañ leen buur bi day war a xeex ak waa Syrie léegi nag Senhut nee na Sino faw rek nga wuti information nag pour ñu xam dëggantaan Makka fu mu placé wu ak yoonu ñuy jaar ba àgg fa ak seeni jaar-jaar seeni aada ak seeni cosaan ndax buñ demee suñu nekkin fa mën a neex Sino dem na ci loolu wari na ko dem na ca Yasxar muy maami Moussa jox na ko ndigal dem na jëli document yi ca njabootu Imran donte fekk fa soxna fekk fa kenn ndekete dëkkandoom ya nga xam ne ñoom la doon dimbali ci teraanga di leen ko jox muy Abu Qarun ñoo sàccoon document yëpp denc ko waaye jënd na ko ci ñoom alal ju bëree bëri ñëwaat na nag ba muy dem ca yoon wa ca la leen Haamaan dogale ndaxte dafa yabal ay agents secrets ci seen biir ñuy xool ak a natt nan la ñuy def ba xam bépp koo xam ni weddi nga Firawna wala nga nekk jullit ci armée bi rek ñu seet nuñu la seppee waaye ndeysaan ca la ñu gis nag Sino moomu nga xam ni xawoon nañ ko fàtte sax ndax Firawna da koo dàqoon mu ñëw fi Haamaan bëgg a indi nag problème foofu gis ngeen la ko Senhut leeral ni ko yaa ma joxoon ndigal ci ma yóbbaale ko ci armée bi ginnaaw bi nga waxee na la sori document yi nga ko bindoon a ngi nii sa cachet nga ci defoon muy sa signature ak sa tampon kon mi ngi nii li ma la wax yëpp pér na Firawna ni ko demal yow mën ngaa àggale sa voyage kon la Haamaan bëggoon amatul loolay mbokk yi jàngatu ñeenteelu jotaay boobu nga xamee ni wala juróomeelu jotaay boobu nga xam ni la ca feeñ mooy wane ni iñaan ak soxor ba tey mi ngi am waaye nëbbu ngëm yàlla ba mën a gagner sa objectif ba mën a atteindre sa objectif loolu am solo la ci nit kon yàlla may defal ñu tawfiix may ñu suñu atteindre suñu objectif kon loolu mooy jotaay juróomeel bi te àndoon ak yéen ci kàddu gi seen mbokk Mame Boucar Cissé Alfahim Sarr nekk ci technique bi ngeen ànd ci Thiénaba TV lu jub yàlla lu ci da nga ñu ngi leen jéggalu in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah
assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda